الذكرى تي في. الذكرى تنفع المؤمنين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيدي عبد الرحمن Thiam jërëjëf ci laaj bu am solo boobu mu fi yónnee. ñu mbokk mi dafay laaj ndax yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lañ war a topp, maanaam moom lañ war a roy, wala ab sëriñ lañ war a roy topp ko. mu tudd kenn ci sëriñ ya, mu yóbbuwaale sëriñ ya ca des ak boroom xam-xam yépp, muy ash-Shaykh Ahmad at-Tijaani Sharif radiyallahu anhu. kon daal bu ngeen déggee laaj bi mooy ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam lañ war a topp wala ndax sëriñ lañ war a topp. la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Seydi Abdurrahman laaj bu doy waar mu ngi nii. yàqkatu xel yi ak yàqkatu pas-pas yi danañ koy faral di posé ñenn ci nitu tariqa yi. buñ la ko laajee di xaar sa tontu boo moytuwul nag nga dugg ci kàmb. soo ne yonentu lañ war a topp ñu ne la kon looy doyee tariqab diw. soo ne sëriñ ba laa war a topp mu ne la kon wàcc nga yoonu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci leneen. te fekk loola day nekk kalimatu xaqin urida biha al baatil, kam niñ koy waxee baat boo xam ne boo ko déggee ne dëgg la waaye ko wax waxu dëgg, ndax lam ca nammu neen la. tontu laaj bi nag insha allahu taala ci lay jublu ndax yonentu lañ war a topp wala Cheikh Tidiane lañ war a topp wala Serigne Touba lañ war a topp wala keneen ak keneen lañ war a topp. kay soo ne diw lañ war a topp, tuddab sëriñ mbaa tuddab boroom xam-xam mbaa tudd ku mën di doon rek, yàqkatu xel bi na kon wàcc nga yoonu yonent bi ndax moom nga waroon a topp. fekk kat yàlla subhanahu wa taala ci alquranul karim kim ñu digal ñu topp ko mooy yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. digal nañu ko ci aaya yu baree bari ci alquranul karim. sama boroom wax nañu ca saaru ali imran wa atiu allaha wa rasula laallakum turhamun. su ngeen bëggee yàlla yërëm leen daal topp leen yàlla, lim leen di digal ngeen di ko def, lim leen di tere ngeen di ko bàyyi. topp leen it yonentom bi, lam leen di digal ngeen di ko def, lam leen di tere ngeen di ko bàyyi. gis nga foofu ci atiu allaha ji dafa tudd taa bi, waaye wa rasula mu atif ko ci laaha rek répété waatul atiu. waaye danga ko toppaat ba teyit sama borom jaaraat ci yeneen aaya répété waat atiu bi. fële mu ne wa atiu allaha wa atiu rasula waxdaru fa in tawallaytum faalamu annama ala rasulina albalaagul mubin. mu ngi ci suratul maida. naka noonu boo demee suratul anfal ca bopp ba yasalunaka an il anfal qul il anfalu lillahi wa rasul fattaqu allaha wa aslixu daati baynikum wa atiu allaha wa rasulahu in kuntum muminin. kon da nga xam ne daal ci gàttal li ma bëgg a wax mooy ñun ñëpp ki ñu yàlla toppuloo, muy man ak yow mi ma koy laaj, sa sëriñ Seydi Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu ak keneen ak keneen, ñëpp yonent yàlla muhammad lañu yàlla subhanahu wa taala toppuloo. defal ñu ci garanti wax ñu lu tax mu toppuloo ñu ko. moo di ne su ngeen toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek yàlla ngeen topp. man yuti ar rasula faqad ataa allah. amul benn werante, feek yaa ngi topp yonent bi rek yàlla nga topp. ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam yàllaa koy wax loo moo koy baloo. yonent bi li yàlla digle lay digle, li yàlla tere lay tere. la muy digle la muy tere wóoroowut ak la yàlla bëgg. kon yàlla directement ci alquran ci texte bu leer naññi mu ne ku topp yonent bi rek yàlla nga topp. man yuti ar rasula faqad ataa allah. bu doon nag alquran ci loolu rek la yem, kon yàqkatu xel yu mel ni di laaj yu nu mel danañ mën a am porox ndollu ba dox suñ digganteeg suñ sëriñ si. waaye yàlla topp ko ci alquran mi àttukaayu jullit ñi. tuddaat na ci alquran woo jullit ñëpp ne leen topp leen yàlla, topp leen yonent bi, waaye topp leen seeni kilifa. sama boroom moo ko wax ca suratu nisa mooy nekk aaya 59. mu ne yaa ayyuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum
fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi war rasul in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil axir dalika xayrun wa axsanu ta'wila. looy dégg yaa ayyuha alladina amanu yéen mboolem ñu gëm atiu allah kooku digaloon nañu ko, wa atiu rasula kooku digaloon nañu ko, mu ne waaye it wa ulil amri minkum na ngeen topp seeni kilifa. ulil amri jooja boroom xam-xam yi danañ ci taxaw. ñii ne mooy buuri jullit ñi ci ulil amri lañ dugg. ma ne waaw, buur bi nga xam ne siyaasa lay doxal mooy politique, bu ko diina falee ba muy kilifa guñ war a topp ma kilifa ak diina gi jàng xam-xamu diina, xam alquran, xam sunna, xam ay atteem, kooku kon nu ñu war a def ci moom. kon wa ulil amri minkum boo ne buurub jullit mu ngi ci biir, ma ne la waaw, sëriñ ñu ngi ci biir, bépp boroom xam-xam bu ragal yàlla mu ngi ci biir. kon li ma bëgg a wax foofu mooy soo toppee sa sëriñ te sëriñ bi tegu ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, mel ne ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga topp, amul benn wuute. ni ki nga xam ne boo toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn sikki sàkk, benn werante ne yàlla subhaanahu wa taala nga topp. loola ba tey dana leeraat ci alquran gannaaw laaye ji leeraat ci sunna. yàlla waxuma sa sëriñ nga xam ne sa kilifa la dugg ci biir ulil amri, waxuma sa wayjur, waaye ab jullit bu am xam-xam di wax loo xam ne dëgg la, di tere loo xam ne safaan bala rek, jullit bu nekk sañ na koo topp bi nassil quran. yàlla moo wax ci alquran xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooy xeet yi gën ci xeet ya. lan mooy identification ba? mu ne ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. yéen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. lan mooy identification ci ne xeetu yonent bi ñoo gën ci xeet yi? mooy mbooleem xeetu yonent bi ku ci xam rek da ngay sañ a digle lu baax di tere lu bon. moo kuy digle lu baax di tere lu bon te digaluñ kenn mu topp la, loolu ndax loolu tagg la? ndax loola ndam la? ndax loola lu xel di nangu la? kuñ tagg ci ne day digle lu baax di tere lu bon ba pare te digaluñ kenn mu topp kooga, ndax loolu xel dana ko nangu? kon waxuma la sab sëriñ, waxuma, waaye képp koo xam ne rek ab jullit la bu xam lu set lu leer di ko wax mu tegu ci alquran ak sunna, yow jullit bi sañ nga koo topp ca la nga xam ne moo di loolu. ba joxaat la beneen preuve ci ne topp ki nekk ci lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk, moo xam sab sëriñ la bu la jàngal sharia, wala sab sëriñ bi nga xam ne ci tariqaam nga nekk, wala keneen, moo topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul benn wute. yonent bi jàngalaat nañu ko bañ xam ci lu leer ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñim fi bàyyi dañ leen di topp, te ñooñu ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ nekkoon, te buñ leen toppee wute ak topp yonent bi. xadis bële mu wax ne ashaabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. samay saxaaba comme ay biddiw lañ mel ci xam-xam, ci njub, ci leer. ku ngeen ca roy rek da ngeen daal di gindeeku. bi ayyihim iqtadaytum, ku ngeen ca roy rek. kon ndeke kon koy roy mooy koy topp. kon daal boo ko xoolee ci nasul quran ak ci sunna da nga gis ne danañ topp képp koo xam ne mu ngi nekk ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi ngi may laaj ndax danañ ko toppam déet, kon da nga dégg ne fokk nga topp ko, ndax Cheikh Tidiane yi waxut lu wuteeg lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Cheikh Tidiane yi jëfut lu wuteeg lu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jëf. dundam bi yëpp teg tànkam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam la nekkoon ba jógee fi. mboolem ay jàngaleem foo ko liiree mu ngay jàjji di delloo nit ñi, di leen bàyyiloo xel topp sunna, di leen moytandikuloo li nga xam ne moo di ak bidaatu. loolu mu ngi fees dell ci ay téeréem, dem ba xam ne nitu yàlla dana fi jógee nit ñi di ko sosal, mu bind lu leer loo xam ne tey mboolem waxi Cheikh Tidiane moo ci gën a siiw. ne saa yu ngeen déggee wax buñ wax ne maa ko wax askane ko ci man, na ngeen ko teg ci misaanu sharia, muy teg ko ci sunna bi yonent bi, peese ko ci balance bu jubee rek xam leen ne sama wax la, bu jubut nag baleen ko fa. mu wax ko ci ifatul ahmadiyya ida sami'tum ma nu'minu li shay'in fadhinuhu bi misaani sharia fa ma waafaqa fa xuduhu wa ma xaalifa fatrukuhu. kon loola nga yóbbaale Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, yóbbaale Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, yóbbaale imam Malik, yóbbaale imaamu Shafi. li ma bëgg a wax kii ne ngiram Malik laay topp tekki ut ne Malik dafa nekk à côté, yonent bi nekk côté, ba tey yonent bi la topp ndax Malik ci yoonu yonent bi la nekk. ki ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu laa topp ndax ci tariqaam laa nekk, tekki ut ne daa nekk ci aw yoon, yonent bi ak sahaaba bi nekk ci weneen yoon, ba tey ci wenn yoon wi la, muy as-siraat al-mustaqim. yoon wi nag tabaarakallahu dégg-dégg ya day wutee ci madaahibu fiqi yi, ci madaahibu aqida ya, gëm-gëm ya it ak gisuwaay ya ci wàllu jaamu yàlla ba mën a yegg ci moom day wutee ci turuq rijaalillah. loolu rek la, waaye tekkiwul ne ay ñalla la yu baree bari. soo ko toppee ci alquran da nga ko gis ay yoon yu baree bari te nekk ci kaw wenn yoon, muy yoon woo xam ne mooy yoonu jub. sama borom subhanahu wa taala ba mu ne wa anna hadha sirati mustaqima, yoonu lislaam ngoog, mu ne fattabi'uhu, waaye nag wala tattabi'u subul de, bu leen topp ñall yi de. borom xam-xam yi yàq pas-pas yi profité foofu na ñall ya mooy tariqa yi. ma ne leen waxu leen dëgg, ndax bu di ngeen ne as subulu boobu mooy ñall ya, kon yeneen subul yi des ci alquran te yàlla tudd ko muy ay yoon yu baax nu ngeen di def ak moom.
subul yooyu alquran di ñu tere muy ñall ya mooy yooni cheytaane tudd na ko feneen yaa ayyuha alladina amanu laa tattabiu xutuwaati cheytaan parce que cheytaan yoonam dafa nekk fële yoonu yonent bi nekk fële moo tax yàlla tere ñu topp ko waaye nag ñi nga xam ne dañoo tegu ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam donte seeni doxin wutee ne ci wenn yoon lañ nekk yoon yu bëri yooyu nag muy turuqiya muy madahib alfiqiya muy madahib yi aju ci aqida yépp ci siraatul mustaqim la nekk foo koy déggee ci alquran walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana yàlla mu ne ñii def effort di góorgóoru guddeeg bëccëg te man yàlla ma tax bis dana jot ma teg leen ci yooni njub yi gis nga waxul la nahdiyannahum sabilana da ko def jam'u muy subul te as sabil at tariq ñoo bokk tabarakallahu waznan ñoo bokki it maanan di leen góoral ñoom ñaar ñëpp di leen jigéenal wutewuñ dara ci arab kon walladina jahadu fina la nahdiyannahum subulana indi ay yoon yu bari muy plurielu sabil wan nañu ne ku góorgóoru ma teg la ca mooy te yoon yëpp benn génn ci l'islam moo ñu xam ne ci biir l'islam kon danay am ay yoon mooy mazahib yi nga gis ci fiqh mooy mazahib yi nga gis ci aqida mooy turuq yi nga gis ci turuqu rijalillah dana leeraat ci yeneen aaya yu bari alquran di tuddaal subul boobu te di ko def muy nekk yoon yoo xam ne yoon yu baax la wa ma lana an la natawakkala ala allah wa qad hadana subulana wala nasbiranna ala ma aadaytumuna wa ala allahi falyatawakkalil mutawakkilun gis nga wa maa lanaa allaa natawakkal ala Allah lu tax duñ sukkandiku ci yàlla wéeru ci moom bàyyee ko suñ lépp wa qad hadaana te mbir moom yàlla gindi nañu subulanaa teg ñu ci yoon yi nga xam ne moo di ay yoonu njub kon nag da nga déggee foofu rek ne kii yàq der bëgg laa wan ne tariqa yi ñooy ñall yi kon waroo topp Cheikh Tidiane waroo topp Ahmadou Bamba radiallahu anhuma waroo topp Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wala waroo topp ngiru Malik ngiru Shafii da ngaa war a dem direct ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a dem direct ci yonent bi amul ndax kenn ci ñun ñii di dund ku fi fekkee yonent bi naan nii la wala naa la amul benn waaye dara dox sa diggante bi nettali la ne dégg naa yonent bi ne nangam baax na wala dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nangam bon na nga jëlee ci kooku topp ko mu dem ci yonent bi kooku nga nekk ci aw yoonam nag nam jëlee ci yonent bi keneen jëlee na ci yonent bi loo xam ne buñ ko seetee mel na ni moog loolu mën naa xaw a am wutee kële ci yoon wala lay jaar kii jaar ci yoon wi li ma bëgg a wax daal mooy ci biir yoonu l'islam wu mag wii di wa anna hadha sirati mustaqima moo am ay yoon ci biiram te lépp tegu ci njub danaa la ko misaal ci lu gàtt nga mën koo dégg mooy tey boo génnoon fii ne yaa ngi génn Dakar nga jaar autoroute à péage wala beneen autoroute rek da nga gis ne autoroute bi yoon bii dem ak yoon bii ñëw bokkut waaye même yoon bii dem wala yoon bii ñëw boo ci jël da nga gis ne def na ñetti ligne ñu bokkut masalan ñetti oto ak lu ñu rëy mën nañoo nekk ci kaw route bi di dem di génn jëm Mbuur kii ngi nekk ci côté bi kii nekk ci digg bi kii nekk ci côté bale te ñoom ñëpp ñu ngi dem ñu ngi ci kaw yoon kenn ku ci nekk ci ñoom fa nga teg say pneu di dox foofu mooy sa siraat foofu mooy sa sabil foofu mooy sa tariqa kenn ku nekk ci ñoom nag bokkook sa morom fa nga teg sa route bi waaye ñoom ñëpp ci kaw wenn yoon rek lañ nekk muy autoroute bi mooy siraatul mustaqim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh